monsieur le ministre Abdou Karim Fofana mu nak dal dina amal lancement Seydou Diékié amu yab campagne bo xamné diko taxaj ak té moy lancement du système de recensement de suivi individualisé du commerce manam ñu xamné ñi fep makan bo xamné dañ fay amalé ñu xamné moy walu commerce ñu xamné ñoy ay dawam dañ lay dal wacc ci terrain bi ngir dal di Seydou bolé jek ndax té ñi dañ koy dal di samu wanté ak mu yo tax nak mu amal campagne recensement yi nga xamné nak liko taxaj jot moy Seydou Diékié and ci nga xamné moy ak ay ndawam ndax doole dafa xamné ko am solo ci walu mo Seydou 221 la chaîne digitale.